gis ngeen final bi jeex na ñew nañ toxo guy bon na fekk fa ay supporter ñu ni taxaw sansina rek mang fi wa lo gis final bi yow billahi neex rek content rek barki sen naam xam content ja def ñew na content ci bari Nous sommes tous les deux.
yagari dem machallah yalla mayu len dam tay nak mom machallah bege rek contane nañu beg nañu di féliciter na xalé yi di féliciter supporters yi ndam li yalla na len jik kubbi yalla na len jik yalla na seddu guuy ba melni glace contane nañu mama yow man ma nga tuddu adja mare mbek man ma yaay guuy bënd gis nga yéré bi ma sol dekk bëb lañ ci jënd kon nak yalla mom mo jël loxam mu tek ci football bi reen gis nga du nun du xalé yalla guuy bënd 38 ans muy rêvé coupe yalla mu ngi koy sogo dogal tay ñu gëm ko coupe bi yalla na lu jik suñu doom ay jambar lañu kën dakulé na football yalla na fi yalla bay ak yeen ak mbolom du wa wa koku may adja maram day bareguñu nak ba légui ñom ñu ñi ñu ni taxaw assalamu alaykum père kani kani yow yaay kan mais final bi tay guuy ba na mako jël non dañu contane man dama bokké ci jëkëré guuy bëna golu guuy bëna nek dirigeant guuy ba tay dirigeant 81 ba tay ma ngi guuy bëna vraiment tay quartier bi yëpp contane nangu joxo ngéx ñëpp contane ñëpp suñu xol sédd na guuy parce que jëm na ma suñu am coupe final ñun dem nañu final ay ñent yoon ma suñu am coupe dañu coupe lañu mata en 85 moy département mais coupe zonal ma suñu gam xalé yi daal ci gil nañu vraiment tay quartier bi ñëpp contane joxo ngéx environnement bi ñëpp ñëpp contane parce que ñëpp ci japp parce que ñëpp ño japp franchement contane nañu daal merci sama sax lumay wax merci papa am nice mo taxaw ni yow yaay kan yow boy waaw man may lisa waaw ñu ko ño xam ci ñi nga xam ne ci jigéenu guuy bëna lañ bokk ñun ñoy faral di kat man ak sama ñetti morom muy yassine badji mariam gullu ak bintou sar ñun ñoy togal jori wax deug yalla xalé nek ay jambar xalé nek ay bagnkat parce que ñun guuy bëna donte amuñu dara de mais am nañ suñu fierté ndax tay ji utlu ñu ben jor jëndiko ci ala bi doomi dekk bi rek ñoo football indul ñu li li nga xam da nañ ko yag rêvé matu ma suñu ko fété demb su guddi lañ gajanalaw man demb la gaje defal sama neek ba sayyidina mohammed du tok 3 heures du matin lay commencé tok ba beur 7 du war ndam li ya nañu jik ñu fété ak nak une semaine do ci président kubi jawna jajeuf sali jajeuf gra yow nak man ma nga tuddu ousmane dekk dar rahman Dar Rahman bu teungeut la wax de wa bal bal micro bal Dar Rahman bu teungeut wa Dar Rahman yeb duñu ci ginnaw guuy bënn deug la parce que dañu gëm mais wa salam duñu wara mëna yobbu ku bi quoi ku bi fi lay nekk te même bu dul dara sa man tam fay am ay xarit deug la teungeut ñepp contane muy dangok muy lew nak muy mbéri nak ñepp contane amul ku gëmul yaay de la guuy bënn parce que man mi di wax ak yow man fi la yoro fi prex fi la defé sama jeunesse quoi mais man dama gëm né man coupe bi da doon ñëw fi ndimbi ndam ni yalna jëg wa guuy bëñ ta ca kaw ca kanam kon merci beaucoup merci beaucoup radio
Je suis un peu plus de temps.
gërëm quoi muy ma pot du la légué alam nako gëna nako gërëmé koy quoi ma pot ku sonna ci équipe na ay rak mo ci football motax japp na ci équipe ñu koy sante diga gërëm waaw lool ak la amul lool nga don wax merci beaucoup hein ja jox way ñu ngi ni xoxo ba légui paré guñu jël nañ seen coupe dañuy fétu tay fétu bu neex ñeu gis ay supporters yu taxaw son ci ay kan wa man may ummi ndiour wa ñu contane nak ci coupe bi lool nak yalla doon suñu njilay yu bokko ko ñun ñep waaw nak yag nañ ko bëgg lool nak mais tay la ga yalla dogal wa nañ la doon suñu njilay ñu bokko ko oui kay grand yow yag man may sooru fal Sorou Fall, tu as eu le final de la Coupe. Voilà, je ne sais pas si tu Mais 83, tu as eu une Coupe. Oui, nous tout le temps que nous avons eu Coupe. Nous avons eu un Sandor. La jël ma ki ndax ma suñu am coupe xalé yi am jom bolo ñeu andil ñu coupe bi ñun ñepp ñu ngi sant suñu borom ta yalla sét ba nga ñu xam fa yaa kuy banna kay yow nga nan ndam la fa neex torop dañ ko yag bëgg ta mënuñu ko am ñu koy doga am dara je serigne touba am ak suñu borom ñi ngi ñaan bu baax yalla nekk ndam ñepp yalla ñepp am wër yalla ñu jik yalla ñu jik tour bi nan la maram jox maram jox ñu la tour di wa gaay hein tay kuy bëna mo gëni 2-1 hein hein yow bëgg na ngeen xumbal mu neex kan mu kan la jox cadeau grand yow lay wax jantal gaayen yow waaw man ngay waxal ni tribunal la zoom ngay am fofu non mais zoom kuy bëna mo door tay 2-1 deuy dañ ko wajjon bu yagg deuy nekul deuy yo xamne dañ ko taxale massi bi ba mu taxawé ba aj nawetani lepp xolal guuy gi deugul yagal na gis nga guuy gi ni ki ay jaxaan defaru ko ki dañoo investir xalaat ci lu bari pour defar ko waaw instant bi nak ni rek la mëna démé tay victoire kessé Mais quand tu fête la bonne fête, c'est la fête. Amul bay. T'es le 31, pour le premier. 7 jours, c'est la fête. Le grand. Dans le double jam, nous commençons à aller au mode retour. Mode en coco. Wow. Nané? Nous commençons à aller au mode retour. Mode en coco. Quand tu parles mental, il n'a rien. Ah, du yombo. Je n'y ai rien. Nous mangeons coupé, inshallah. Des métis, inshallah. Ya, je vois. Ha ha ha.